asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sëriñ Hamsatu Mbàkke moom sëriñ Suhaybu mooy fàttali mbokki taalibe bi yépp lii nga xam ni moom lañ fi sëñ Tuubaa bàyyil ñun ñu bokk ci ñi nga xam ne ñoo koy sàmmal. sëriñ bi nee na li muy bëgg waxaloo sëriñ Aliou Diop mii day lu ko ñor te bu ko mënoon a firi lépp nee na waxtaan wi du weesu ay teggin. nee na kër Serigne Touba képp ku jël ay teggin yóbbu nga lépp, képp koo fa bàyyi nee na yóbbu woo dara. day mel ne li sëñ bi bëgg lépp tënk nga ko, waaye wax dafa jot. sëriñ Amsatu bëgg a wax ak réew mi, bëgg a wax ak yoon wi, ndax Sëñ Blaat dane moo ne fu mu ne su dama na ñëwee moo ne dootu doon dara. te nee na yu bari yi ñu wax moo ne rekk la. tey moom sëriñ Amsatu bu bëgg a wax ne dama ne waxoon naa ne buñ ñëwee sëriñ Amsatu ahlu xasaayit mooy wax. bu ahlu xasaayit day wax sëriñ Amsatu mooy wax. sëriñ Amsatu nee na moom ak ñii mu àndal ci xaside yi di liggéeyal sëñ Tuubaa muy ahlu xasaayit fi ñu nekk la bëgg a leeral ñépp ba ñépp xam ko. nee na foofu mooy fan, mooy fi sëñ Tuubaa bëgg ku fa nekk rek foofu la ne. foofu la ahlu xasaayit gépp nekk, mooy tàmbalee ci sëriñ bi yem ci sëriñ bi. lu sëñ Muntaxaa wax rek loolu la ahlu xasaayit wax. lu mu waxut waxuñu ko. li sëñ Muntaxaa bëgg rekk ci la ahlu xasaayit di xëy, ci la ñuy gont. lu mu bëggul xamuñu ko, xooluñu ko. nee na fii la nekk, ku ñuy tudd di ko tudd fii nga ne. mu bëgg ñépp xame ko noonu, xam ne ay jullit àqan lañu, ay gor àqan lañu, ñu jaay sunu ngor jënde ko ak taalibe di liggéeyal sëñ Tuubaa. fas yéene sax dàkk ci liggéeyal sëñ Tuubaa di ko jaamoo yàlla subhaanahu wa taala, waaye sax dàkk ci jaamu yàlla te di ko liggéeyal sëñ Tuubaa, ndax noonu yi la ko sëñ Muntaxaa bëggee. sëñ Amsatu nee na foofu la ne. mbooleem ñi sosi ci moom tey déglu ay kàddoom ca di ko jëfe fii lañ ne. gannaaw loolu nag mi ngi labiré mbooleem bokki jullit yi, di labiré mbooleem bokki taalibe yi, muy ñu yem ci li ñu sëñ Tuubaa tànnal te bañ a jéem a tànnal suñu bopp. koo gis mu am lu ko naqari tànn boppam moo ko teg. li ñu sëñ Tuubaa tànnal doy na sëkk, leer na nañ ci yem. sëriñ bi nee na lii ñu nekk muy ak murit ci yent yëf lañ koy seet, amul juróomeel. sëriñ Amsatu nee na ku bëgg a xam lan mooy ak murit xoolal sëriñ Tuubaa mi ko sos nu mu meloon ak lu mu doon doxee. nee na bu la sëñ Tuubaa réyee ci yow mënoo ko xool, nee na mag ñi sëñ Tuubaa defar ba noppi ci ñoom, nee na xoolal kenn par kenn ci ñoom. li ñuy bari wuute wuñu, benn melo lañu. nee na mag ñi sëñ Tuubaa defaroon bu la rawee, nee na demal ci doomi sëñ Tuubaa yi tàmbalee ci Cheikh Moustapha al Karim ba ci sëriñ Murtada. loo gis ci doomi sëñ Tuubaa nga dégg ko ci rek loolay ak murit, loo ca gisul bokk ci. sëriñ Amsatu nee na bu la sëriñ bi rawee, mag ñi mu defar raw la, doomam yu baax yi raw la, sëriñ Amsatu nee na bul déglu ma Sàmba, bul déglu ma Demba, dellul ci li sëñ Tuubaa bind. nee na koy seet ak murit seet ko ci ñeent ñii. juróomeel bi bokk ci de. juróomeel bi nag xaw naa yaatu, nii laa ko gisee, mbir mi nii la war a demee. déedéet, yow kenn xooloowu la ba ngay seet noo ko gisee ak noo ko gisewul. ku la xooloo nañ xool fi sëñ Tuubaa bëgg ñu xool ko. nañ xool sëñ Tuubaa diggam ak sëriñam sallallahu alayhi wa sallam fi mu ko tegoon, ndax wàññi na dara ci diggam ak borom subhaanahu wa taala. déedéet,
nañ xool mag ñu toppoon sëñ Tuubaa borom Daarul Muxti doy na tegtal du ma tudd keneen. nañ xool njabootug sëñ Tuubaa gii damay bàyyi ñëpp tudd sëñ Saliou mi fi mujj bu ñu noppee ci ñooñu nañ dem ci mbindam sëñ Tuubaa doo ko wëlbati wet goo ko mën a wëlbati foo ko mën a jaar doo ca gis looy taf sa gémmiñ naan ndo sëñ bi du wax lu mu war a wax du wax lu ñu mënta dégg lu mu wax ju woon ak boromam te da koy jox axam ba mu mën sëkk. sëñ Muntaxa nee na mbooleem gaa yi yàlla yi kenn ku ci ne sëriñ bi jox na la sa àq kenn desut jox boromam àqam kon sëñ Amsatu nee na fii la bëgg ñépp ne fi ñi mu àndal moom wax na fi mu ne wax na liñ nekk leer na nañ li ci des nag ak laabire la ñépp ko bokk ku mu soog nga jël ku jàpp ne mën ngaa ber sa yoonu bopp daxal sëñ Muntaxa ne woon na liberté am na waaye nag fii mu nekkul rek moo war a nekk am na waxtaan wu ma séqoon nag Cheikh Abdoul Khadir 1982 ca Lappe nettali war naa ko waaye fàttali dana jariñ ku nar a jariñu ab lettre laa bind Cheikh Abdoul Khadir ba mu ko jàngee ba noppi mu nit ma làmp bi ne ma yaa ko bind ma ne waaw lam ma tontu ku ko dégg da nga xam la ma doon wax ci lettre ba ndax daf ma ne sëriñ bi ne ñett a koy wut waaye kenn koy am ne ma sëñ Tuubaa nit dina ko wut ab dof di ko wut ku nit di ko wut ne ma nit du am sëñ Tuubaa ndax luñ ko ne nañ ko defal sëñ mu ndax loolu nit dina ko defal moroomam daal di may joxe ne ma dofit du am sëñ Tuubaa ndax day def ba def lu ëpp a def ne ma nite rek lu ma ta def nga def lu ëpp a def nga ba fa sëñ Amsatu daa bëgg ñu nite suñ nitee mën a jariñ ci sëñ Tuubaa kon wax ji jërte guddal li mu bëgg a wax leer na fi mu bëgg ñu ne fi leer na kon nun dongo yi nañu delloo si suñu xel Cheikh Rafal waxoon na ne xër gu ëpp day xar bopp Cheikh Rafal moo ne woon xër gu ëpp day xar bopp ci mag ñi ca gànnaar du ma tudd aw turam daa am ko xëroon lool ba am fu mu jaar am lu ko dal bañ ko waxee mu ne hé xër gu ëpp day xar bopp sëriñ bi dañuy tere ëppal dañuy tere yeesal te alayhi salaatu salaam neewoon na mbir mu ne la ca gën a digg doomu moo ca gën kon laabire yii ñu sëñ Amsatu jox nañ ko jël ca jariñoo ko loolu rek mooy kàddu yi di santaat bu baax sunu jëwriñ ji moom sëriñ Amsatu Mbakke ñoo ngi koy sant nag ci turu mbooleem murit yi te di ko kañ ndax dafa am fu ko sëriñ bi teg mu mënoon faa nekk nag te mu law ko dom mu bàyyi ko fa fekk suñu fii ñu nekk ci ndongo gi sunu jataay yi lu mu yàgg-yàgg sunu biir lay toog sañe nañ ko indil ab piliaan mu tegale ci ay tànkam ba fauteuil bu nooy mu yóbbu ko ne ko soobee waaye daa bëgg ñun ñëpp ñu xam ne kenn la ci sunu biir kon Mbàkke yàlla na nga gën a wér yàlla na nga fi gën a yàgg sunu sag nga sunu tiitër nga niñ lay sagoo di la tiitaroo nag war nañoo am ngor war a am jom ba nga di ñu sagoo di ñu tiitaroo ndax kenn ku ne ci ñun xam nga lim la defal xam nga lim la dollil ana nu luñ ko defal lu mu bëgg ci ñun mooy ñu jub ak murit bu ñu ko doon firi ci olof baatu murit mooy ak njub Cheikh Rafal nee na sëñ Tuubaa du feeñ ci ab juddu du feeñ ci ab askan sëñ Tuubaa ci ak njub lay feeñ ku la gën a jub moo la gën a jege sëñ Tuubaa te kat jub mooy tax a jubóog sëñ Tuubaa kon fii la sëñ bi bëgg ñu nekk fii lañ war a nekk waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu